que ça va? Est-ce que ça va? Walfadjri mais ku ñu jox kàddu mooy Mame Birame Wathie moom ngeen di seetaan ci débat yi moom ngeen di déglu ci keppaar gi moom ngeen di seetaan ci penco mais l'incontournable Mame Birame Wathie xam nga lu tax kii El Hadji Sidi Lamine Niass dafa am fu mu ko tegoon ndax xam-xamam ndax xalimaam en tout cas mon frère et Sénégal a ngi nii jërëjëf yàlla xam na ne fas yéene wu ma woon a jël kàddu gi gannaaw ñu fi fekk si bari nañu dama jàppoon ne gan yooyu rek suñu waxee dina doy ki mujjee wax léegi dafa am lu mu yëkkati ci ay kàddu mu ne ci biir waxam ki nga xamante ne nii moo sanc kër gi di Walfadjri dem na kaso ngir Sénégal ma ne ko dafa waroon a wax dem kaso demati kaso dem kaso bi ci mujj yaakaar naa ne ci régime président Macky Sall bii la li ma bëgg a wax rek du gudd sax yaakaar naa ne bis bu sénégalais yi mujjee dajaloo ni buntu Walfadjri le 20 mars 2016 la woon booba lan moo xewoon référendum la ñu nekkoon di voté ba ay midi yooyu directeur bu ARTP nga xamante ni mooy ministre bi ñu fi mujjee dénk suñuy kéwél ñu ne dibi na ko ministre boobu moo fi àndoon ak ay takk der ñu ne dañuy couper signalu Walfadjri ba ñu ko décidé Sidi Lamine Niass bu muy jóge këram fii Sacré-Cœur avant muy agsi fii pour mu dugg ci bunt bi problème la ndax sénégalais yu bari fii la ñu taxawoon déjà yitte woowu nag ngeen am ci Walfadjri moo tax ma bëgg leen a garantir lenn rek laa leen bëgg a garantir parce que ñi ma jiitu ñëpp wax nañu ko signal bi ñu coupé nii li leen taxoon a jóg nekkul meetingu Mbàkke seen problème mooy sunu ligne éditoriale ñun la ñu bëgg a xoqatal ñun la ñu bëgg a menacer ndax ni ñu koy waxee te xëy na arrangé wul régime bi ñu wàññi ko wala ñu bàyyi ko ma leen di jox benn garantie ñun njabootu Sidi Lamine Niass la ñu bokk Sidi Lamine Niass lu mu ñu wax mooy yéenay suñu patron ñun lu ñuy def ci seen i bëgg-bëgg lañ koy teg ma leen di garantir que xoqatal du tax ñu jógee fi ñu newoon menace du tax ñu jóge fi ñu newoon ndaxte suñu patron bi yi ngeen doon te Sénégal ñëpp xam ne ci ay jafe-jafe la nekk yoon woowu duñ ko wàcc di continuer di wane jafe-jafe yi sénégalais yi di dund parce que ñun ci sénégalais yi la ñu bokk
te nag dama bëgg a dolli ci ñaari kàddu rek ku Sidi Lamine Niass yar yaakaar naa ne doo tiit Sénégal ba mu weesoo wal joojo Njaay keneen organisé wul marche place de l'indépendance ba ci Sidi Lamine Niass moo ko fi defaat kooku ku mu yar doo tiit Sidi Lamine Niass lu mu ñu dugalal suñu xel maanaam lu wax kawe ñun ak sunu xel bu ñu ko jëfandikoo war nañu ko mën a comprendre ba waxtaan ci ak sénégalais xamal leen li nga xamante ni moo xew te yoon woowu garantil naa leen ne ak lu munti xew jàpp leen ne duñ ci jógee fii ba allah yow mi diini loolu moom maa leen ko garantil di leen di gërëm di leen di sant jërëjëf. jërëjëf ñu jaajëfal ko bu baax a baax Mame Birame